sunu yonente sallallahu alayhi wa sallam dafa wàccee boppam ba tolloo ak xale yi. tey nee nañu benn xale bu juróom benni at dafa wutee ak xale ñetti at bu wutee ak bu fukki at bu wutee ak bu fukk ak ñaari at. mën nañ leen waatal ne sunu yonente sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ko bu baax te dina leen jox benn royukaay. balaa xare Badar jullit ji dañoo bëggoon a xam mushrik yi ñaata lañu woon. ñu jàpp benn xale sàmmkat seen togg la doon toppatoo jullit yi jàpp ko ndax bëgg a xam rek ñaata lañu ci xeex bi. kon ñu jàpp benn nit ci armée bi waaye ki ñu jàpp ab ndaw la woon ab xale la woon. ñu tàmbali di ko laaj ñaata lañu mën nañ téeméer ay junni lañ waroon nekk. ñu nekk di dóor xale bi ngir mu wax leen ñaata lañu ci xeex bi ñaata mushrikuun. xale bi di yuuxu di jooy wallaahi xamuma ko sunu yonente sallallahu alayhi wa sallam gis na leen ñuy dóor xale bi mu wax ñu bàyyi dóori ñu bàyyi. mu ne leen loo leen bëgg a xam yaa rasulullah dañoo bëgg a xam ñaata lañu ci xeex bi. mu ne baax na dinaa wax ak moom bàyyi leen ma ak moom. yan xeetu laaj la ko laaj. bu doon yéen loo leen di wax xamuma lan ngeen di wax. mu ne ko ñaata gileem lañu am. ñaata gileem. maa ngi xalaat saxaaba yi ñoo ngi xool di wax sunuy xel a ngi ci mushrik yi nekkul ci gileem waaye sunu yonente sallallahu alayhi wa sallam ni ñaata gileem lañu am. ci saasi xale bi mu ne juróom-ñeent wala fukk. sunu yonente sallallahu alayhi wa sallam ci saasi mu ne ñoo ngi diggante juróom-ñeenti téeméer ak junni. gileem bu nekk téeméeri nit a koy jëfandikoo ay naar lañu xam nañu ko bu baax. kon mu am tontu ci xale bi waaye ci laaj bu wutee laaj gi gën ci bopp kim doon laaj. gileem yi neex nañoo wàññi ndax dañoo rëy ba pare neex a wàññi ndax bariwuñu. juróom-ñeent lañu wala fukk nekkuñu juróomi téeméer te nekkuñu ay melentaan kon ay gileem lañu te bariwuñu waaye laaj bi moo baax dóori baaxuñu. kon boo leen di laaj seen doom ndax da ngay tux laaj leen ko ci lu mu gën a rafetee xëy na mu tontu leen ne leen waaw.